maam aleloo ni woon ku bëgg a gis ku jur buur jur waliyu xoolal ku xuju kumba sëy mu am te juróom-ñetti doom sëriñ xuju kumba lañ ca am maam jaan xuju kumba ak yéen xuju kumba am nañ ca daam isa am ta jaam joor am ta joor jale yéen xuju kumba moo ju sonam tey la ak seen bi yàlla ak Modou yàlla ak bàyyi seen Sidi Maxtaar Màkk mi ne màggal la barki démb yow mi yaa war a feeñ ngay dëgg génn nu jiin la latutabe ma samba ak jéeri ngoone ma samba ak Fallou ngoone ma samba maam joo am kër gaaga ak faana nga fa maam joo am jàkka jaa nga fa sëñ góor a sëy sa maam moo njëkk a tabax jàkk jox ko si kaab Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma woo ko ni ko doy nga ma fi ndax yaay mbokk di xeet 313 Cheikh lanu mu affecté leen bàyyi fa sëñ góor a sëy sa maam kër gaaga sa daara xudóos sëñ Cheikh la ko dagg noo ko fondement man mii di wax yow fa la daan daw la fa su man ak fa su baax yu génn sa kër ga seen ba yàlla sa maam jox ko biram penni ñeme mu am ci alburi bàyyi buuna ak si liggéey si si jolof alburi biram penni ñeme taasu buri jëriñ biram penni ñeme bamba buri jëriñ biram penni ñeme ko bamba buri jëriñ biram penni ñeme ak li ngeer bambi ñoo taw loolu la jor nga ne laa tub jóob sa xew na mbaaw yaa seen ko deg yaay ma samba ak yirim kii la maam ram na jël laay maxtaan maama ma ne aadi boo daay bu la demee yow borom baax sang bi laay maxtaar mënul nee na moo la joxaat dal lii si wax ji may wax si yow waay sàmm daa neex yow ku la gis xam ni nag ah maam la maam laay sa maam maalo ba njaay waale biram joor jange jële seyaale kumba autoroute ba Damalaay aéroport bi Damalaay Ndakaaru kunis ya aéroport yi train bi loolu wax bateau yee daw sa géej ga ah Damalaay sama ba muy rana na géej gi muy ranu dañu woon fii leen war a jaamoo yàlla gaañu bañ maalo ba njaay waale biram joor jange jële seyaale kumba parce que dem bi dafay appel bi ma ànd ak sëñ Bari Mbacke doomu sëñ Xaadim Mbacke dem fa ba mu génnee dan ma neexul ba neexul waaye ku liggéeyal yàlla yàlla fay la man mii de surtout bàyyi laay laa waaye ba yàlla di bàyyi laay di liggéey ko so maa ngi ñëw laay ko ànd ak mënul mbaax nga baax a tax mu ànd ak yow si ndox ñu ko jàpp wis ñu ko yàllaay defar yàllaay far noonu bàyyi soxal yàlla ko def waaw la ilaha illallah la ilaha illallah laay maxtaar da ngay wax alhamdulilah rabbil alamin laay ngeen bàyyi xel ci ni jamono doy dox ñi bëgg teraanga lool daw di ko wuti li gën a neex ci àdduna gën a neex ci xol mooy liggéey ba sonn jël ko jox ko nit ñi ba pare fàttali jox nga ko nit ñi waay sàmm loolu da nga def laay sëñ mi dund xam nga wallaay ngeen ko bokkee maa ngi moom xaj ñu ci réew dëgg la waay sàmm bàyyi laay taxul tey mais man ak moom xajuñu ci réew na ku bar ñaari kuy yu bokk jikko duñ naanandoo ci ndox maam laay sama dafa baax ba ma xam ne dafa baax laay te yombul ma ñeme nit ñeme naa kilifa yu bari ci dëkk bi wallaay dëgg la laay mais kilifa goo xam ne soo defee mu def yombut wallaay ak a dëgg teral naa fi kilifa bu ne waay sàmm mais may teral rek de waaw waaw kenn mësuma teral moom mii moom mës a teral laay maxtaan nee naa leen nag bi ma balaa maa nekk sëriñ damaa tarbiya ba sonn dem kaw la sama turandoo jàpp ba sonal ma ba ma tas bi ma ñibbisee ma ne man daal affaire sëriñ yi naa ko teg fee sama may sëy naa ni maa mu terewul dee tëj ci caabi jël coffre bi denc sama poos dem ci xaalis waaw góor a waay lay bi ma wutee xaalis ba wér ma ne nag yàlla may na ma xaalis la waay sàmm xam nga lu ma ci juddoo bañ nekk sëriñ bu ñu yem waaw waaw dañu la de bañ nekk sëriñ buy dépendre ci taalibe bi wallaay doo mu di ko conditionné doo ko def de wallaay laay ma maxtaar dem jàngi leneen waaw jóge ci loolu nekk ci ingénieur ñëw di liggéey sama bopp waaw toog na fii xale bi léegi borom taw fii wax ko wax ju doy waar dinaa ko dooleel beneen wax boo xam ne bu fi jógee dina xam ne bu jógee ci borom taw feex ñëw ci man matal Macky Sall moo jiite Sénégal dafa jóge ci taw feex ñëw ci fal doo ko dem mais du siiw naa ko bar da ngaa wax taw feex jaar ci alburi ma
leeral la limaamu kuy maam lu mu nekkee maama moo jur nga ca caw waaw nga ca caw di jigéen ñu may ko Biram Pende mu am ci Alassane juddu di jigéen de Alassane ku jigéen la ci bi dëkkam mu jël Alassane ñu may ko Mburu Thiaw mu am ci teñ Kuri Thiaw am ci teñ Alassane Thiaw amaat ci teñ Déthié Thiaw moomu moo jur Alassane Thiaw jur seen fokk la lay maxtaan ñi baax rek ay bokk de am bi muy julli ci géej gi sama maama ngi randal géej rek sama maama jiitu Serigne Touba ci yoon wi mais ku dul Serigne Touba boo ne aljana ni dafa dugg waxoo dëkk Allahu akbar Cheikh Amadou Bamba rek la métti mu taxaw ne si maamul war a asli fi yàlla wallaahi ay koy def ku ci waaye mën moom dong moo ko fi wax de loolu gën a ragal ñu ne ko Bamba safara rek la doon ragal mu ne du ngeen fudd la ilaha illallah Serigne Touba rek nu garanti na ay sam yow baax laay neex moonu garanti xarit moonu garanti li ne ci réew mi président boo fi bëgg a jële nag yaa fiy jógee bakk fi de muy naasi bil haqq wal haadi ila siratikal mustaqim la ilaha illallah muhammad rasulullah ba cheikh di jël tarixam bi ci Seydina Mouhamed tàgguwul sama maam tàgguwul kenn ba ko cheikh ba ko ba ñu joxee cheikh wérdam bi naan ko wérdawal azwala tajal bi daa abadan inal manahila tasbih mazaya fekkuma fi la akbar waray lay mu ne ko cheikh jëlal wérd yi waaye du xuloo ndax inal manahila tasbih mazaya ndax may yëpp ñu ngay sottee ko ci sa yax cheikh nii boo bëggee cheikh jox ko ci cheikh garanti la xarit yi soppe yi ak dëkkandoo yi àdduna ak alaaxira waaw kuy cheikh xanaa kon cheikh matal na nga ñëw ci dof bee nag ñu tànn moom ak ndofam wér ci Sénégal ne moo ne Hadjibou daa yàlla ku ko fi gën a dof amul góor gi wérul de kon ba koy wax nit ñaa ngi naan kii du nit ñu ngi naan maam ko mëndooy sa doom ji est-ce que amule rab dëgg la kuy faji rab boo amule rab kuy ami rab dëgg ba mu ne Hadjibou daa yàlla daf ne daa sasal wal jinni inni rasulillahi ilaykum gaa yi bañ nañu bastaay yi nag bu dee tandu nag nun moo fi dàq tandu de la ilaha illallah waaye daan na Serigne Touba wax na lu leer de bu dee tandu moo fi dàq tandu maam borom Touba sànni na der ba ci géej gi julli kenn contesté wul déedéet tubaab ba ko yóbbu woon jël na Seydina Limaamu bu yóbbi ko rek ñoom ñaar la boole la akbar dafa yóbbu Seydina Limaamu ne ko mënuloo ma dara jàmbi Serigne Touba ngi ñëw te ñaar fukki at ak juróom-ñaar la tegloo mu ne ko bu ñëwee di nga ko yóbbu géej waaye boo ñëwee nag ci ngay ñàkkee nag loo doon commandé dootoo commandé kenn ko lee way samba ku ko annoncé du Seydina Limaamu maa la ko wax Seydina Limaamu magee na Serigne Touba ñaar fukki at ak ñett allahu akbar nañu gëstu histoire wallahi wax nga dëgg laay ba Seydina Limaamu fëgg dënam naan Hadjibou daa yàlla Cheikh Omar Foutiyou ko déclaré woon officiellement du moom déedéet ponkal mais ku fi siiw sa maam siiw nag maa la ko wax teg ko ci Cheikh Omar Foutiyou maa la ko wax man bàyyi naxante bi Cheikh Omar siiwal ku fi siiw de ndax moo waroon nga jóg Seydina Alassane Dia naan ko laa ilaha illallah jaa ngi sikkaru mu ngi daw ci wenn wér boo xamante ne mu ngi ci wetu benn góor yàlla mu ngi ci biir bayal bii te maa ngi woote jihaad mu ngi naan laa ilaha illallah allahu laa ilaha illallah ba muy ñetti yoon mu ne ko Seydina Alassane mu ne ko yaay jur ki ñuy wax imaamul mahdi suba ba ko man loolu kooku kan la woon ci yàlla wallahi Cheikh Omar Foutiyou la woon ci yàlla sama maam ne yàlla ci boppam moo ko wutal yoon waxuñu ko nun naxuñu kenn waxuñu kenn sunu maamay rasulillahi pour lu nu neex déet yàlla moo di inna farada alaykum la radduka ila maadi bind ma ko de yow Seydina Mouhamed sa borom bi sàkku ci yow alquran dina la delloowaat la radduka beneen rendez-vous ilal maadi ko bind kii nag billahi barke laa ilaha illallah dogu naa ci barke Seydina Limaamu ku ko yéenewul jàmm yaay ñàkk jàmm ma ne ku ko yéenewul jàmm doo am jàmm maa la wax loolu kon dañu am ku ko jàmm mayul jàmm doo am jàmm ko dëggaañi ku àndut ak moom dégg ngeen na dégg ngeen loolu leer na ma ne ku àndul ak moom doo falu ku mu la falul doo falu te ku mu ne moom bëggul mu falu man doo ko falu man maay benn sëriñ ci Sénégal bi makk di wut réew mi ma taxaw allahu la ilaha illallah kitaabu naa ko ci barke alquranul karim ñàkk ci sama alal
ñàkk ci sama lépp pour Macky fal ba mu faloo ba tey gisuma xam nga lu tax gisuma parce que fa ma nekk man ay carte falo ma tey laa gën a mën a jënd machine bu cher tey laa gën a mën a mayab oto ndax du moom ci moom lay jógee la may sama maam lay jógee du maamam walaay dëgg la keroog bañ ko falee mu def li ñuy wax seen kii yooyu ñuy jëkk def serment ma seetaan Macky ba ci yàgg ma ree mais alhamdulilahi rabbil alamin ndax défi bi ma lancé woon sëriñ si topp tey Macky nga xam ne tey ay xaritam lañu tey ay kóllëreem lañu tey ay nitam lañu bi mu méttee kenn am teewu man nag lu ñëpp bëgg ma bàyyi koog ñoom ànd ak sama maam lu ñëpp bëgg ma bàyyi koog yow ànd ak tey waay mooy dëgg waay lu ñëpp gën maa bëgg nag ma bàyyi koog yéen ànd ak sama xarit bi ñaar ko def ma ñëw ku ñuy wax Mansour Faye fekk ma sama kër wax ma ni dafa bëgg Macky gagné ma jaay sama terrain def ko ci sama poche di wër di joxe ñaari junni pour ñëw ak Macky Sall def naa ko fi de ak ma garab ak ma daal xam nga ma ci doon ko ma fen Ablaye Wade dama mayoon titre foncier bi ma tabax ko biir fois jaay ko ngir dolliwaat ko ci li Macky gagné keroog ba mu gagné laa nga dégg kii di Dot Ndiaye Beng kii di Mansour Faye kii di Seydou Gueye keroog laa leen bëgg gis ba tey ñu barke laa ilaha illallah Macky dina ñàkk nekk buur ci dëkk bi ñu ñëwaat ci man ma fajal leen la ma leen doon fajal ba Dour Faw maa la ko wax ndax mandat buy jeex bokkul ak bu dul jeex sama mandat c'est à l'infini ñoom seen mandat c'est pour 7 wala 10 ans mën naa koo xaar rek lii la kii waxee dëgg góorgóorlul boo ñëwee Ndakaaru nag di nga xam ni am na leneen lu nit ñi am lu ñu nëbb dëgg la duñu waxul wanewuñu ko kenn gisu leen ci ay télé yuy wax boo ñëwee ñu jàppale la li nga bëgg di nga ko am fa nga ko bëggee nga koy amee ak na nga ko bëggee koy amee te doo ci ñàkk dara nag ndax li nga waroon ñàkk ñun ñàkk nañ ko avant ñu lay xam loo waroon ñàkk ci nit ñi ñun ñàkk nañ ko ci nit ñi doog laa xam nee naa Dakar ak Thiès bu ma fi amee Thiès gi juddoo mu fi ñun ne dëkku noonu la Thiès du benn dëkku noonu ku bëggul waa Thiès bi am naa fi juróom benn fukki turandoo ak ñaar def fi ñaar fukki at ak ñeent waaw man kon man matal naa Idrissa Seck dafa ñëw seet si ma ne ko bu ma la falu doo falu mu ne ma loolu fa yow mais sëñ bi yow wóolu nga sa bopp de ma ne ko parce que am naa fi loo amul man su ma neexee génn dox ci nit ñi te yow ñemewoo ko indépendance boobu dem naa ko sëriñ si def escorte militaire daw bi defuma ko mais ñoom buñ paree ci man la ñu mottali ko laay boo bëggee dëgg ànd la kii soo bëggee raw ànd la kii keneen ku ne la mënal na la ko waxu la dëgg man nag boo duggee biir appel ba fële ca jàmmalaay nga ne sëñ Assane Gueye laay sëriñ boo fa wax bu ne la jàkk bët dina la teral na ñëpp loolu la la njëkkatoon teral na ñëpp leer na loolu nag maa ko liggéey mayu ma taw feex nag maa ngi wax nga gërëmaatal ma njëkk a faat as gor buy boo ko bàyyee SMS la lay yónnee sëñ bi li mu yoon te moom droit moom yàggul eggul fenn nga àgg sëñ bi mu naan non lay Maxtaar doo lay borom kër si surga yi lan koy xamee lay Maxtaar njagam ñëgal daa bëgg mënul bi nga yoroon maa ko moom léegi may man ak yow parce que man ak yow gis nga noo mel ak kii nu ko raw ñaa ko melo yow xamul tax ndax kii du ma ñaan daf may wax jàppal diw nga jàpp ko bàyyil diw tey jii bu ne moon bàyyi la ma bàyyi la ni laa leen rombee jàppal ma ko boy jàpp naa la de lay Maxtaar ay waxu bàyyi waroo di ko wax gis nga am na foo xam ne nit yeggu fa pour am li mu bëgg ci bàyyi la wax jàpp rek dinaa la téye ci loxo ba foo xam ne yow da ngay xam ne fii nit yeggu loolu laa bëgg pour li nga bëgg yow loolu laa bëgg bu wax ak kenn lenn bu dul taw feex bul tax bul naan ñëwal ba ci man ma yóbbu la fu nit mos a dugg ci bàyyi la woo sëy naa limaam bu jug toog ñu toog ñun ñett xool kii lii waa ji nee na kuy dugg ñu ne ko tekkil kuy dugg Ndakaaru ñu ne ko tekkil téere nga yor wala day toj maa la ko wax waaw
dama wax démb damaa dem benn conférence bi ñu invité Touba. waxtaan ba jàgg na Serigne Touba ay waajal ak kenn du moom. waaye Seydina Limaamu nag naan la parce que moom fu mu jël. yaa yëpp a ngi koy wër mu ñëw. waaw léegi nii rek. boo wax mu ne nañ dem c'est que foofu air bi. la mer man leen déedéet. waaw fàttaliku leen ne soble. Seydina Limaamu bayu ko. ñu war a ànd dañuy ànd ba faaw. bu dul woon man tamit di ñeneen. parce que boo xoolee ni hasard amul. daaw ci waxtu wii la woon. ma jaar këram mun ma foo jëm man ko kër Tawfekh. mun ma kuru Tawfekh daf maa neex nañu ànd. ñu ñëw fi toog nii mu def fii teraanga ci kanamu buur ñu dem mu ni kóllëre da koo bëgg a fasanteeg Tawfekh kon kóllëre googu moo andi lii bërki démb ca këram dañ faa waxtaanee waxtaan boo xam ni ci ay chiffres wax ko rek mu leer